بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مبكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيغلن دي نيو دي زيار دي لن دوكل تي بس بو ماغ بي دي بيسوب سيغ توبا وايي دي سيار بو باخا باخ كليفا جي سيغ مامور دي نيان بروم بي سبحانه وتعالى ديفال كو توفيق دي جارة تي موم دي زيار مبولم كليفا ييغا خامني تيو نانتي جتاي بي وايي تام دي زيار باخا باخ مبوك ييغا خامني موم لانيو سيخال جتاي بي موي فضيله الاستاذ سيرين فالو بوسا تامبا waye tam di ziar bax serigne salih hussein hikma di rafet lu mom itam bu baxa bax ay djegom ak taxawayam xamna ni nga xamne non lako lajna saqafiya muy commission culturelle bu jamiyatu ta'awun ala ta'ati llahi wa rasulihi muy keur serigne touba gi nek ci pontifico commission culturelle bi tay dañu tannon ab thème bo xamne ñu war ko waxtane muy al cheikh ahmadul khadim حياته وأعماله موي سيرن توبا خادم رسول اك دوندم اك جيفم موي تيم بو خامني نك بو نييو تي باراب بون كو ورا وقتاني لا نده بون نه كات سورنه كولتورل شيخ احمد بامبا ياكارنا بون تي وقتاني دوندوك سيرن توبا اك لن تي اي جيفم نده اي جيفم ييب تام منو سيكو وقتان تي بن جتاي ياكارنا نه دانا اديو ñu téwlu waye dana aji tam ñu bayiko xel bu baaxa baax ñu tan ci nak ko xamantene duñ ko xamle ci barab bi ndax yag nañ fe defal ay waxtaan ku yag téwé ci barab yu melni di top jotaay borom xam xam yam ci Touba ak ci bitim rew yaakar na ne da nga ko xam muy Serigne Fallou Bousso Tamba manir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ذوي الرضوان والتمكين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي غيناو بي ني سانتي يالا بسم الله عليه وسلم ديلو ييسالات سونو جايانت سونو الشيخ الخديم نيونغي نوي نييب نيونغي نوي نييب دي زياره نييب دي ندوكيل نييب ci bis bu mag bi nga xamne non bi amna batterie bisu l'islam la kon bisu julit ñepp la ndax noni rek la ko gor yalla cheikh murtada gisse won ñu ci ndokel ñepp di ci jital cheikh muntaka mi nga xamne mo toge jotaay cheikhul khadim waye nak diko jaare ci domam ju bax ji di jowri ñam ji nga xamne moko fi teewal di serigne mamor mom cheikh murtada di jaar ci jëmmami joji itam di ziaré mbolem bokkam yu bax yi fi bokkal nek yépp kilifa yek sama bokki talibé yek yépp rek ma ngi len di ziaré bu bax di béral ziar wa jamaa bi di ko tecc ci loxol serigne makhtar kanji rawati na wa lajna saqafiya muy commission culturelle bi nga xamné ñom la bokkal ni tok ci jotaay bi te ma ci tuddé serigne fallou sar ak serigne salou si ak serigne salou jeng mi nga xamne mo doon coordonner liguey bi dana yobale ñi ci dess bu ko defé bokki ñu ngi leen nuyu bax di ñeukenté ak waxtu wi di tambuli rek liguey bi niko serigne fallou waxé di sant yi nga xamne jaar nañ fi ñep te wax fi waxtaan yu am solo ñi ñu fekké won ñep ma sha Allah yalla yalla fay leen waye tombe bi serigne fallou wax nako mi ngi jëm ci al cheikhul khadim Cheikh Amadou Bamba Khadimul Rasoul ak dundam ak ab ligeyam lolou nak niko Serigne Fallou waxe Serigne bi ku ne xamna ne
dundam gi dafa barkel lol barkel go xamne kenn mënu ko tak ci xel ab liggéey itam nek liggéey bu barkel lol te yaatu lol di geej go xamne amul tafess kon buñu né dañuy waxtane sëriñ bi ak ak liggéeyam waxin rek la waye ku ne xamna ne ku fi nekkon ba waxtu wi delsi wat ci dewen di waxit wala ngay bind du tax nga matal azakay liggéeyu sëriñ bi ci l'islam ak ci adina jëm al-akhirah bu ko defé ngir waxtane ko nak li ci waxtu wi maye ak liñ ci jotta teunk dañuy def ben ubbi bu gatt xamle rek solos waxtane dunduk serigne bi ak ab liggeyam serigne bu mag bi cheikh amadou bamba balay ñew ci dundam gi teunk ko xamnañu ne jëmula jo xamne yalla daf ko may ay jaglé jëmu ju mag la di tuddé charge personnalité serigne bi des personnalités bu mag bo xamne dafa am ay dimension yu bari lol te wouté yo xamne bo ci jëlone tay di ci waxtaan mu doy seuk ab tém doy seuk luñu mëna jariño dund ku fess del yit ak ay bind waye fess del yit ak ay leçon ay mbir yu mëna yo xamne mënes nako waro waye mënes nako jëfëndiko ci adina ak ci diine buñ ko jangate bu baax ba mëna jariñu ndax dund ko xamne lepp dafa fess del ki jaloore ay jaloore yu mag ay taxawa yu reuy yo xamne def nako mom dund gogi mu mujju doon kimtan kimtan li wax mu'jiza go xamne dafa yexé ñew bok ci kimtani yunus bi sallallahu alayhi wa sallam té lolu mom sëriñ bi moko waxal bopam mo wax né sama yalla maynama malaq dund go xamné kenn dootul gisati dund gu mel nonu ci li ñew ci kanam mu melni wax ki dafa xawa reey ci kuko deg ci nako yalla maye ci wetal yalla ga ak tawhid ja nga xamne lepp lu mi wax lu ne da koy lu mu reey reey da koy delo ci yalla wala mu delo ko ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mu ne dund gogu nak nonu mu mel neep day du dara lu may kimtan bu yexi ñew rek ci kimtan yaronte bi sallallahu alaihi wasallam motax mu wax ci qasida barra anil baqi min al amrad nga xamne mag ñi da nañ wax ne moy serigne bi qasida barra ani moy serigne bi qasida gam gañ koy botal ñaare te mi and ak mom muy qasida gim teñke wa ma kana allah li yudia imanakum nga xamne fo gisee barra ani gis ñu boole ko ak mom da nga wax ne mom moy murid yi barra ani moy serigne bi waye wana wajehtu bobu di wa ma kana allah joju moy talibe yi lolou waxtu yi da ko dul maye ngir ñu leral ko amna yeneen kitay yi ñu ko leral waye ci qasida barra ani gogu la waxe ne laqna dund go xamne deful gis keneen ci li ñew ku am dund gu mel nonu dan waye nak dund gogu ki man la ku leer ñeel uznu khair moy sallallahu alayhi wa sallama nonu ko sejj bi waxe non rek la deme dundam gep ko xamne sa dund gep dang ko jeexal ci ñett yef buñ doon teunk dunduk serigne bi dañuy wax day ci ñett yef rek ci lako jëmele won liki dess lepp ci lay dugg bi ci ñeek moy digam ak boromam jaamu yalla ci walu ubudiyya ba laq ci lam ci laq ci ay dara jaaki maqama bi ci dess bu ñaarel bi moy ligeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba laq ci lam ci laq ci ay maqama ak grad ak daraja te ci ñaar yoyu ci la deme ba tuddu abdullah wa khadimu rasulih wala al abd al khadim mo le sibla waxon na jaamu bi yalla bi nga xamne day ligeyel jaamu bi yalla bi
jaamu bu yàlla bu mag bi tax yàlla naan subhanalladhi asra bi abdihi layla taxit mu naan fa awxaya ila abdihi ma awxaya muy sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi muy ñaar, ba ko ñetteel mooy jariñ jaami yàlla yi, jariñ jaami yàlla yi. Daana wax moo tax mu daa wax ne bu dul woon ak ñett yi, muy jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi ak jariñ jaam ñi, kon duma fanaan ci àddina genn guddi, duma fanaan ci àddina genn guddi. Kon ñett yooyu rek moo ko taxoon a jóg. Boo nee yàlla nag tuddaale nga ci biir, lépp luy xeetu jaamu yàlla rek mi ngi ci biir. Waaye boo nee yonent bi itam lépp lu yonent bi am, maanaam boo nee suñu borom tudd nga alquran, boo nee yonent bi tudd nga sunna, boo nee jariñ jaami yàlla itam tudd nga xeetu yonent bi ak yeneen ñeneen ñu bokkul ak ñoom. Te loolu lépp xëy na su waxtu wi mayee ci mujj ga danañ ci ñëw. Kon jàngat dund gu mel noonu, dund jëmm joo xam ne ci ñett yooyu la jeexal ak dundam, jàpp naa ne lu am a am solo la. Waaye mu doonoon it koo xam ne liggéey boobu mu doon liggéeyal diggante mag boromam, diggante mag yonent bi, diggante mag jaam ñi ñooño fi nekk, da ko doon def ci forme jihaad. Waaye jihaad yoo xam ne du jihaadu tuur ay bakkan wala rey ay nit, waaye jihaad ci xam-xam, jihaad ci jaamu yàlla, jihaad ci def ci nit ñi ab yar ak njub ak mbaax. Loolee ci la nekkoon ni Cheikh Mountakha di wax ne bañ ko tàmbalee gis, ba niñ ko noppee gisee génnul ci loolu, génnul diggam ak boromam, diggam ak yonent bi. La ca dolliku mooy jariñ jaami yàlla yi. Loolee it biñ ko gisatul ñi ko fi wuutu di ak njabootam, loola lañ doon ne ci moom, ndonoom lii ma wax lañ doon ne ci moom. Ñoom ñëppit nag di ay jàmbaar yu leer, yu wér, yu kawe, yu mag, yoo xam ne kenn ku ci nekk bàyyi nga sa waar ci toolub lislaam bii nga xam ne mooy toolub sëriñ bi. Waaye ñu gis ne ci biir ñooñu njaboot googu mu am ci jëmm joo xam ne li ñuy tuddee part de lion nasibul asad, buñ doon séddale ñu ne ci wàllu tasaare njàngaleem sëriñ bi rawatina ci bitim réew, jaare ko ci xam-xam ak njub, moom moo jël cër ba ca gën a lëw, ba ca gën a rëy, muy góor yàlla Cheikh Mouhamadoul Murtada, mi nga xam ne ku ne xam na ne tey jii buñ mënee am lii ci Italie, ci Ponte Vico, ci Brescia, ci Italie, ci Europe, man koo am ca dégg New York, ca Nations Unies muy Bamba Dey, di ko am ci yeneen état yi ci des yépp ci Amérique, di ko am fépp ci Afrique, am ay këri l'islam, mën a am ay bisi l'islam, ku ne xam ne ne taxawaayu góor yàlla Cheikh Murtada ci ndono loolu nga xam ne moom la doon ne ci sëriñ bi, te mooy jaamu yàlla googu ak liggéeyal yonent bi ak jariñ jaam ñi. Kon moom itam faaw ñu delloo ko njukkal ci loolu. Waaye bi mu fi jógee itam bàyyi fi ndono, lu mat ndono moom Cheikh Murtada, ku ne xam ne ne ren jii mooy ñaar fukkeel ak juróom ci 8 juin. Kon dund nañu ak 8 juin lu toll ci quart de siècle boo xaajoon téeméeri at, soo ko xaajoon ñeenti xaaj, dund nañu benn xaaj ci ñeent yooyu ak 8 juin bi ko Cheikh Murtada joxee, bi mu joxee ndigal li ak léegi. Waaye gis nañ ne lu mu fi bàyyi woon ndonoom loolu yokk na ko, te kooku du kenn ku dul Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Murtada, di xayru xalaf li xayru salaf, macha allah taxaw na ko ci lépp. Kon loolu li ngeen ci xam sax jàpp naa ne xawuma ko ci. Muy kon loo xam ne tax na waa jamiya bi, rawatina waa commission culturelle bi, gis ne baax na léeg-léeg bu ñu dajee ci daje bu mel nii ñu delloo si waat nag dunduk sëriñ boobu, sëriñ Cheikhul Khadim, jàngataat ko, nafaraat ko. Waaye xool yenn ci yi nga xam ne jëf na ko, ni ma ko waxee du lépp, duñ mën a wax lépp, duñ mën a wax sax asaka ji, waaye lañ ci mën a tudd waxtu maye ko ñu mën koy jëriñoo. Kon ci biir loolu bokk yi ci la ñuy duggee nag ci tomb yi, ci xëy na ay lu ci waxtu maye rek ñu wax ko incha allah. Sëriñ bi ak dundam bu ñu ko doon tënk ci wàllu jaar-jaar, mën nañu wax ne moom Cheikhul Khadim turam waroon turu cosaan wa mooy Ahmadou Bamba lañ ko xamee woon. Yii ma wax léegi muy melo yooyu ay garaad la ak daraja yoo xam ne dafa wettiw ñàkk, wetteetiw ñàkk ba yàlla jox ko garaad yooyu. Suñu jëblaat ne woon na
mom Ahmadou Bamba Sall lañ ko tudde won da naka bind sax ci ak njalbeenam ak di bind Ahmadou Sall sax dawul ag sax ci Bamba ji ak ci Mbacke ji Ahmadou Sall da naka bind waye neena mu xey ci Ama Wassassin moy 1306 tolok 1888 1889 wax ne mayetuma kenn kuma woy Ahmadou Bamba bis niki tay def na sama bop di jaamu bi Yalla rek bo xamne day ligéeyal nak jaamu bi Yalla bu mag bi mo waxon di sallallahu alayhi wasallam kon turam lol la won turu ci sanwi bokku ci askan wu bax wu tedd wu ñu xam digënté Mbacké ji ak Moussoubé ji Seigne Mourante Sali di wayjuram ak famu bok soxna Jaratullah Mariam Boussou di wayjuram bu jigeen ak famu bok mu feñ jamono Mbacké bawal ci dekkup ay mamam ci atum 1300 wala 1270 ci ati gaday gi wara tolok 1853 1854 mu feñ ci dekk bobu am jangamit nek jang mo xamne fañ daan jaarale ku melne mom ak ku bok fi mu bok fa lañ ko jaarale mu jangé ci wayjuram tambulé ci wayjuram nga xamne serigne daara bu mag la won di borom xam xam bu mag waye itam jaar ci ay nijaayam ak ci ay mamam ku melne tafsir Mbacké Doumbé mi nga xamne nijaay wayjuram manam nijaay serigne Moussoubé la ndax manam chamagnel soxna Assawalo la serigne Bassirou wax na ne lu bari ci am jang fa la ko jangé mom Cheikhul Khadim ci alcorane ndax danaka biñu joggé Mbacké bawal ba ñew ñiakan muy xuru Mbacké fofa la ko serigne Mor Antassali wayjuram jébalé tafsir Mbacké Doumbé mu nek muy bagante digënté jollof ak bawal ba bam fay joggé tafsir di nelaw ak nam nelawé Seigne Bassirou andina ko mu delsi wat ci wayjuram fekk na itam xam ngeen ni ñoom dañu nekk jabot go xamne dañu dañ daan and di dëkk Seigne Moussoubé ak tafsir ak soxna Sawalo ñoom ñep dañ daan nekk leg leg lu bare bari motax ngeen gis xeyna leg leg ci tariikhu seigne bi luy xawani ru wote ci jang mi digeunte tafsir Mbacké Doumbé ak Seigne Moussoubé waye gennul ñooñu teel mokal alcorane lool teel ko bind lool soobu ci jangum xam xamam wayjuram di Seigne Mourante Sali diko jangal xam xam ba mu geeju mu diko digal muy dem di sakku ci xam xam ci yeneen borom xam xam ku ben sambatu clor ka nga xamne bay taxam la ndax mok bayam ay doomi ndey lañ ku melne qadi ma jaxate kala nga xamne mom liñu xam nekul ne dafa daan dem di jangi ab téré mu koy teureulal dedet waye da daan def bimu deme ba jangi ci bayam xam xamu woy ak fann yu bari da daan def ay talif ay abiyat diko yobbu ci qadi ma jaxate qadi diko ko topal leleg mu ne ko afi de boko waxe won ni mu bax boko binde won ni mu bax waye señ madlabi wax na ne mu jugi qadi da koy wax ne ko legi dal wessuna dila topal waye dama bëgg lo andeti legi nga bayiko fi ma mokal ko ndax am solo gi mu am solo ginaaw bi teewul ci digënte bobu muy demit niko sallallahu alayhi wasallam diglé sakku len xam xam donte da ngeen di laxas ba seen muy dem fu melne njaagne ci wetu Louga di fa fekki borom xam xam bu mag bu ñu wax Muhammad ibn Muhammad al-Karim di abnaru gannar bo xamne mi ngi bokkon ci Banu Dayman kon ci teunk ci ñi ak ci farluk bopam ak nango gor gorluk bopam ci la serigne bi jaar ba mbollem luñu daan jang ci rew ma ci jamono jojja mu jang ko ba pekko don borom xam xam bu maga mag bo xamne bu ñewé ci liggéeyam ci walu xam xam dana feñ ci teunk taxna ci xereñ gogu mu xereñ xam xam da nan wax sax Seigne Bassirou neena serigne bi neena ko bi may jang nima fanké won mokal ak wattu limay jang ak diko deg amu ci kenn ku nekkon ci daara ji sama natangoy dongoy daara yi ku ci melone ne man kudul kenn rek la gis ne mom daan na jongante ak man daan na rawante ak man ci mokal ak xereñal ku ñuy wax Balla Mam Touré dekkon lappé waye serigne bi tekki ne nak mom nak lama ko rawé won moy ak sammu dama ko gënon sammu serigne Bassirou ne jikko joju mu tuddu ne mom la rawé won bokkum daara momu waxuko ngir damoko ci kawam waye daf koy wax pour won pour jangal ñu ne xam xam leer la go xamne bala mëna tabbi ci xolup ki jang faaw day ragal yalla faaw day sammu motax ci kun kaati man ba mi denk mam cierno niñ ko netlé
daf ko ne waxal ilaha li dinihi mutahafidan id la yanalu al-ilma asin mujrimu so beugé am xam xam na ngay ragal yalla te sam ndax xam xam kuy moy yalla duko am xam xam ab togn kat duko am duko am en tout cas xam xam bi am njariñ mom la señ bi wax kon ci lolou la geejjo ci fann yoyu muju wutu bayam ci dara ji muju yit nak lu upp ci donga dara yi ñu fekk ci ko and ak mom mu len di jangal ndax boba am ñangam leerna amna eloquence fa sahabi ma sha Allah ba nopi digg na limi jang te man ko jangale ndax nit dana jang ba nopi te du meuna jangale da ko xamne ab bari xam xam lol waye du meuna jangale am ko xamne sax meuna xam xam bari wul waye nak meuna leral meuna jangale dama xamako sunew serigne bi nak dafa bolé won ñaar yeb xam xam bu bari lol waye man ko jangale lol bayam itam bëc ci lolou lol muju sax samp ko mu nek jangale kat bi gëna mag danaka ci daara ji ndax bobu daara yi serigne mo tante serigne mako waxe xamna bobu ci salum ak aslef ci mbacke kadior lu bare bare ci keur yi diine yi ak ci keur sax yenn ciado yi dañ fa daan dem di sakku ji xam xam ñoñu serigne bi tuddu ci minan ak yu mel nonu xam nañ ci ñenn ñu bare bare motax mu mujju doon jangale kat bi nak lolé nak téewul bayam kon baye ko ak daara ji mu wéyal lola di jangale alquran di jangale xam xam rawati na xam xam lu upp ci dongay ñeu fekk ci ko ci biir digënté bobu nga xamné jang na lim wara jang ba xam lim wara xam mu tambuli nak soobu yoonu sufyanke yoonu yalla di gëstu yalla ndax mom cheikh ahmed bashir day wax né cheikhul khadim khuliqa rabbaniya yalla da ko bind rek mu nek nitu yalla dafa yalla ci waxine wax ji day di xawani lul dis mais lu meuna deg la moy nituk yalla moy ko xamne leppam yalla la manam gem yalla ge beug yalla gi da ko juddu walé dañ ko bindale dañ ko moñalé ak personnalité ak jëmum motax bi mu ñëwé di gëstu yalla di gëstu haqiqa niko nit yalla yu magi daan defé mi ngi jangalé dé mi ngi né ci wétu way juram dé ndax marhala bi ñu tollu muy marhala bi ñëk ci dundam muy marhala bi mu nekk ak bayam borom xam xam yi bind ci mom señ medlami dañ wax né كان الشيخ في هذه المرحله كان لا يقوم ولا يقيم نكرون دا نون دغ رك يام سي لوخاي وي جورم داول تخاول دار داول تخاو كي دار واي تيول نك ميغي فغ نك بونتي غايو باخي ميغي خنتو نك سينو مور دي جانغ دي گستو سيني تيري سي دير بوبو سي لاي جوك دي وور ريومي دي سياره جي نين جو باخ ني دي جيل سيني لورات tambale ko ci kilifa yi ko gëna jégué muy bayam bi nga xamné jamono bobu ak ay nijaayam ñi ngi won ci al qadiriyya tariqa qadiriyya mu jël seeni wird dem it doylo wuko ndax xër gi xër ci lu baax ndax khuli kharabaniyen ja mu jog fu ne mu dem fa fu mu dégg ku baax wala fu mu dégg lu baax dem fa wuti fa lu baax mo xam koka kuy dundu la bo dé dundu mu ñew ziaré la jox la hadiyya jël ci yow law dégg wird wala hizb min ahzabi السلف الصالح ولا ورد من اورادي السلف الصالح تي لا جيلي ورد يوي nga xamne moy ورد قادريه بك ورد تيجانيه ياك ورد شاذليه واي قادريه موم داكو جيلون اديري وو سي مو بوك سي بو نيك قادري بو ديمي سي امبنم دنا سي لير بينما الشاذليه والتيجانيه داكو جيلون تبركا واي لا تعلقا غير بركي لوكو واي داكو وون غير تنكو سي والو طريقه يوي ييب جيفنديكو نكو اي ات ba bi bayam di genn adina fekk na mi ngi ci gëstu bobu mi ngi ci liggey bobu waye di dajale ay téré gaay yu bax yi rawati na nak téré haqiqa yi téré tasawuf yi tambuli yit nak ci nekku bayam di talif bim deme ba dajale len ci téré yoyu lu melni ihya ulumuddin imam ghazali lu melni qutul qulub lu melni risala al-qushayri yoy yeb mu dajale ko tambuli yit nak di talif ndax boba xamna ne amna mission bu koy xaar ci kanam te moy mission yessal dine te bala nga meuna yessal dine faaw nga dundal xam xam te bok nek dundal xam xam yi nga xamne dafa rat danaka dafa xaw nit ñi dañ ko sagane won bu jange misal nga xamne ahyaytu fihi ma amatahu al wara
min al ulum id arahum al kara masalik bi dama ci dundal li nga xamne xam xam bi nga xamne lu bari ci nit ñi dañ ko faaton dañ ko rayon waxtu bi nga xamé né dañu reer reer reena japp non nonu mu def ci masalik jël ci khatimatut tasawuf bu al yadali jël ci ihya bim koy talif bo mi ngi ci fanweri atam la tollu danaka a peu près fekk dama juram genn adina ci ay 1882 mu taxawal yonu murid 1883 dañ ci ñew teunk ci la nak dajale téré yoyu nak talif ci nekkuk bayam bim amé ñaar fukki at ak ñent mom serigne bi ci la way mulayinu sudur ci nga xamné bidayatul hidaya bu imam ghazali la jël jang ko lire ko daj ci lu ne nak lu jitu mu koy am nak daj na ci lu ne boba yefi melun ni boba ab dërëm sax pour nga am ko mëna jëndu téré da koy jéral muy wër and ak mam cierno ak sunu samba djub sam fune mu dem fa ba ngir mëna am lu mu mëna jëndé ab téré ci jamono yu ñëkk ya bi mu jëndé téré bobu jang ko lako way def ko mu nekk tudé ko mulayinu sudur bimu dématé ba ci kanam ci gannar ci jek sassine lako talifat gis na bobu xeyna ñu bari ñak nañ ko bobu itam gëna ag ci day way bu kawé ci xam xam mu jot ndigal ki sallallahu alayhi wasallam talif ko tudé ko munawwiru as-sudur way kon masalik bobu bim koy woy boba fekk na woy juram genn adina fekk na mutalifun tire yoyu mu wax lu melne moyibul qudus nga xamne seigne mudlami neena seigne mbacke mo rant seli jangal na moyibul qudus bi nga xamne seigne bi day ko talif woy ci umul barahin bu imam sanusi jangal nako seigne cheikh thioro rakam ak seigne afia al imam bi nga xamne moy imam seigne fallu mbacke imam mi ñoñu señ mod ante seli jangal na len téré bobu doylo téré bi walis tayja umul ibrahim fi al-aqida al-ash'ari nga xamne ci pass pass imam ash'ari ci laaju kon de sa ci jëf ci walu xam xam rek ci jëf ndax waxtu yu duñu may ñuy mëna ber dundu gi fi waxtane jëf ji ci biir waxtane dundu gi ci lañuy tudale jëf ji marhala bu ne bam ci tolle jëf na lo xamne doy ki man ko xamne ci sa ñaar fukki at ak ñent japp fanweri at masalik ci fanweri at la ko talif danaka ci mbacke bawal fofu ju def jumaay musobe ji fa la ko talif and ak talibem seigne mbacke buso seigne mbacke da wax ne kurul seigne bi mala gëna deg masalik ndax da daan def bu yendo talif ba ngon teureelal mako jangal mako waaw nga xamne bobu agagul waaw nga xamne kon koku mom de koku ko degon la masalik mu bim ko talifé mu théoriser ci manam ci walu théorie programme éducation spirituelle bi nga xamne mom la am te jot ndigal ci sallallahu alayhi wasallam ci mbacke kadior dia pour mu yar ci talibé yi pour mu yar ci julit ñi mu yéssal gi yéssal diiné gi ak dundal diiné ci masalik lako théoriser tambuli nak diko pratiquer ci jëm yi ko yalla bolé lon ñako ñëk top ci mbacke ba ci mbacke kadior dia à partir de 1883 mu and ak ñom ñew en 1884 lay talif masalik ci bobu wax ñew mbacke and ak ñom di len defar ba sanci daru salam dekk bi nga xamne mom la jëk sanci bimu koy sanci bobu fekk na ñu bari ci ñoñu ñen ci ñoñu ag nañ ci ag way ba bamu wacce len fekk def na ci ñom limuy théoriser ci masalik sanci yoy mu don sanci djublu ci won lumay am ay bereb yo xamne programme bi mu naal te bëgg ko def ci jëm yi ci xéet wi faw bala ko mëna def dana am environnement bëreb yo xamne day wéet ak ñom mëna def ci ñom xif ñuy xif di mar di bëru soxna yi di julli di jàngal qur'an di jàng qasida di saxo sikkar di moytu ak togn di lek lu lew ba seigne mudamine bu mi misal talibé yi ci waxtu wowo misal na len ci anam go xamne anam gu yéme la gu jégg dayo la nana na bobu agon nañ ci mand ci yalla ak mar ak mar serigne bi ak serigne bi jeexital ci ñom jeexit jo xamne da nga ci gis majazi bi manam magizu bi daan def leg leg sax daan yik ci kaw garab ga gëna kawé wacc daanu ci suuf jog faxasu dem tudd leen wañi dara lu nekk nak ci waxtu wu ñu won leen ko tax bobu itam nak serigne bi andina programme bo xamne doxalin wo xamne xamuñu ko won ci rew mi mi ñu ko won rabbi asabaka bil himma lumu donne ci sallallahu alayhi wasallam la waye ñu bari xamuñu ko won motax mu bari won lool ay jafé jafé ci njal bint waye mu taxaw rek lu lañu tag leen ko genn nañ leen ñom mouride yi nangu seeni alal tagal leen ak seeni soxna nangu seeni tol lak seeni tol ba niñ leen di bolé ak tubab bi ceddo yi bolé leen ak tubab bi yoy yeb
Serigne Moulay Mine néna sa buñu amé ñakaré ba ñëw ci serigne bi rek buñu jambaté rek mu né len yeen waru leena ñëw fi di ma jambat dara yeen da ngeen wara xol ci sahaba yi ndax ñoy seen bay ci diiné ndax ñoom lu la tek nañ len ko wax daal nañ ko fi légui defena seigne seigne amsa kon bu len fi ñëw di ma wax dara yeen dé lu néw la ci seen ak al mautu fi haqqikum qalil bu ko defé buñu joggé ci serigne bi jëmmam ji ni mu yalla rabbani gi mu doon dañuy mandi ci ay léram mandi ci léri suñu borom ba dañuy taggu ci seen sago motax ñuy daan def yoy ñu daan def kon serigne bi ci digënté bobu ci la sank dëkk yoy sank daru salam séxal lenn ci ñoñu nga xamné ñoko topone ci mbacké kadior dia jaar ci mbacké bawol ji ba ci njalbeenu daru salam wax nañ ni mam cheikh ibrahima fall wax nañ ñu bari wax nañ ni ci gëstu kat yi né mi ngi ko waccé daru salam bi mu ñëwé touba en 1888 en 1889 ci la nak waccé ñi ci dess tassé gan ak jamono ngamam ju bax ja di mam di seigne bara mbacké waye liggey bi nga xamni liggey nako ci waxtu wo kon manes nako teunk ci lolu moy ci walu xam xam talif na fi téré yoy ma tuddu ak yenen ci jamono joju waye ci walu yar yar ndax liggey yi gëna am solo ci liggey seigne bi ci dundam moy jang ak yaré jangale jang ak jangale ak yaré ci bir waxtu wo kon ci la défar ñooñu té bobu démagul ci geejgi ci bir digënté bobu itam ci la yëngub geejgi dal di taxawé motax bi nga xamé né mi ngi wajjal tukki bi té ciowli bari riir mi bari mourid yi di daj lu né nima ko waxé won légui kalaamé yi bari ni ngeen ko xamé rek jëlul ñu ci sori ba ni yalla dogal ak yi diko wo té amul ndigal pour wuy yi ci boromam ba ñu suñu borom jox ko ndigal mu joggé Touba sanc mbacké bari dafa ñenti wër ndigal li ñew mu joggé fa xam ngeen ne dem ci geejgi duma ñëwaat ci sababi zahiriyek sababi batin yoyep day guddu rek xam nañ ko waye bobu it benen marhala la bo xamne man nañ ko tuddé ñaarelu marhala ci ak dundam ginnaw marhala bi nga xamne mo jitu geejgi muy neeku way juram ak bi way juram démé té moy liñ wax légui bimu joggé mbacké bari dem ci geejgi Touba bi def won nañ bu démé ci geejgi liggéey bi day naxay ndax lolu mo nek ci sé rapport Merlin ba da ca defone ci conseil privé nañ ko yobbu ko nañ ko yobbu fo xamné bu démé bala ñew féké dana ñew lim fi bayyi won dana fay tal bi dana fay waye gis nañ né lam bëggona def ci mag ñi def nako ci ba mam Thierno Birahim mi nga xamné bi mi dem mom serigne bi ci geejgi boba fanwéri atam su matay itam ci lay yam mom mat na seuk lamu doon ba bayé nako yoon wi bayé ko njabot gi jox ko itam ndigal mu ne ko fo gis ne man nga fa dekk ak njabot gi dekk fa waye fo na ra am jafé jafé digal na la nga dem set fenen ci bir juroom ñaari at yu tek ay wèr yi seigne bi am gabong yoonu mourid dara mejju ci lepp dafa gëna bax mam Thierno organiser ko and ak cheikh yu mag yi seigne bassirou neena tuduna seigne mam cheikh ibrahima fall tudu seigne mandoumbe waxna ñom tax seen taxaway ragneeku ñepp ragneeku waye ñom ragneeku nañ ci lool ndax ñu nga doon seigne bi dalena joxon digal ne len yeen na ngeen fexé ba bu njabot gi mar bu njabot gi xif motax wax seigne daoud rahman lo mi nga xamne mo yore won walu njang bi ci alquran ji mam Thierno gëna xam xam bi seigne bakki bu suñum nek fofu ak ñi ko bokkalon ne len yeen itam seen rôle bu ki dara naxay ñu taxaw taxaway bu ma seuk ba bi seigne bi ñi avant muy ñibbi ci geejgi tawam yu bax yu mag yi doon tolon ci dal jang bi mi dem ci geejgi muy cheikh mustapha ak cheikh amadou fadl ak ñi massé won ak ñom jabono ci doomi cheikh yi seen allu wa agna bañ bind ay kamil ba amna ci ño xamne seeni kamil fekk na serigne touba ci geejgi kon liggey mam Thierno fofu ak cheikh yi seigne bassirou neena ma ngi fateliko sefi gilem yi nga xamne mam Thierno dan nako mam cheikh ibrahima dan nako yonne muy ñew di fekk ci mam Thierno naka nonu seigne mandoumbe ak cheikh yu mag yi nga xamne jabono jojja dañu manko won def ben say di ki kon bokk yi ci marhala bobu marhala geejgi kon xeyna duñ fi yagg waxtu yaangi dem ci yoon wi dafa yok kon la tuba ba bëggoon amuko bi serigne bi ñibise itam yaggu fi dara ndax mi ngi ñew novembre 1902 juillet 1903 lañ ko fi jëlé waat yobbu ko gannaar mu dem gannaar
xam ngeen ne lim liggéey ci géej gi loolu rek waxtaan la. Liggéeyu géej gi rek waxtaan la, ndax géej gi mooy li ko gënoon a yitteel ci ak dundam daanaka. Ndax lim bëggoon daraja yooyu ma doon wax Abdullahi Khadimu Rasulillahi mën a ramm jaam ñi, mën leen a jëriñ àddina ak alaaxira, ba la ko woon a mën a am na mu ko bëggee dëgg-dëgg faw mu dem ci géej. Kon demu géej gi loolu lay tekki, solo géej gi loolu la. Moo tax bi mu jógee ci géej gi la daal di am loolu. Moo tax Cheikh Abibu al Imam, Cheikh Abibu maam Sëñ Moustapha Mey dana wax ne, sëñ bi daana wax ne bi ma demagul ci géej gi damaa meloon ne koo xam ne dangaa nuyu jëmm ju am parfum, mu bàyyi xetu parfum ci sa loxo. Koo nuyu bàyyi ci loxoom xet ba ñëpp ba ñi nga nuyu ñëpp defe ne dangaa parfum bu bari. Te yoroo parfum bu bari, ma xam ne lay ngor mooy ma dem wuti parfum bu doy boo xam ne bu ma ñëwee danaa ci mën a tànk ñëpp ci waxin, misaal na ko ci sàq njuróom, misaal na ko ci yu bare bari. Kon géej gi lim ci liggéey ci waxuma sax ci maanaam jariñ jaam ñi ak xett li leen ak ramm leen ëllëg, waaye ci wàllu xam-xam ci mbind ku ko doon jàngat di ko analyser da nga ci gis lu yéeme lu doy waar. Bi mu ñëwee gànnaar ñeenti at la fa def. Objectif bi tubaab bi amoon ba yóbbu ko gànnaar moo doon ndax géej gi guerre physique la woon ci diggante sëñ beeg tubaab bi, mooy nañ fexe ba jëlee ko fi te duñ ci feeñ ñu échec. Ñu ne gànnaar nañ ko def guerre psychologique, naar yaa nga fa, ay surafaaw lañ, ay olamaaw lañ, ay awliyaaw lañ. Bu demee xongaay baag taaribe yi seen ñu laay ak yooyu danañ am complexe d' infériorité ci naar yi. Far yàlla def safaan ba am ñi gën a baax te gën a tedd te gën a yiw te gën a bari xam-xam ñoo ko njëkk a topp ci gànnaar. Banu Deymaan sëñ bi day wax ne ñëpp ay murid lañ te ñëpp baax te ñëpp yiw. Waa xam naa ñu ngi soññi, maa ngi tënk rek, daf mel ne 22 lañ waxoon. Waaw 22 des na 7 minutes, ñu baal ma rek maa gën. Kon ñooñu waaye gànnaar itam fa la ko yàlla joxee teraangaam ji nga xam ne da koy tuddee teranga. Teranga la koy tuddee, mooy al wirdul maaxuusu min allahi bi waasati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Fekk na ci gaboŋ ja la ko sallallahu alayhi wa sallam digoon ci la mi ngi suyit naa Jibril, ne ko boo delloo ci réew ma liggéey bi dangaa farlu def jom ji, moo tax nga def loo xam ne sax délai bi des na. waaye délai bi li ci des danañ ko def ay weer, des na ay weer, ñeenti weer, danañ ko def ay at, mu nekk ñeenti at ci gànnaar. Soo demee danañ la fa tegaat ay nattu, soo ko muñee ñu jox la cëri naar yi daari gànnaar yi. waaye foofa ngay jotee sa wirdu bopp yi. moo tax ci sarsaara ci amas bi karamin muy maanaam dégg nga atum junni ak ñetti weer ñaar fukk ak ñaar ci la jotee al wirdul maaxuus. moom lay wax naan malakani al maliku wal maliku wal maliku allazi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadan najaza. waaw yaakaar naa ne loolu ku ko firi woon dana dee mu jóge gànnaar ñëw ci yéen jolof daanaka jeex na def fa juróomi at. foofa it fa la mottulee ci wàllu liggéey bi deuxième génération bi nga xam ne ñoo topp ci génération bi njëkk géej gi, mooy Sadi Xam yi nga xam ne bi mu jógee ci géej gi dañ koo topp te kenn jiituwu ca taawam yu baax yooyu. Cheikh Moustapha, Cheikh Modou Fadel, sëñ Massamba rakam ju baax ja ak ñañ maase loon jamono diggante gànnaar ji ak ci yéen jolof ji la leen àggalee seeru tarbiya ba defar leen bi mu leen di seexal di leen jox ndigal ñuy sanc. sëñ Moustapha, Cheikh Moustapha di sanc tindoo di, sëñ Modou Fadel di sanc ndindi. booba ñaar fukki at ak ñaar jàpp ñaar fukki at ak ñett lañ am en 1913 muy atam mu njëkk ci Njaareem. kon ci Thiène Jolof ginnaaw guerre psychologique bi ci gànnaar ñu ne nañ def beneen guerre boo xam ne guerre maanaam d'isolement lay doon. dañ koy ber foo xam ne buy dem dañ koy contrôler, ña koy seete dañ leen di xam, lépp dañ koy bind. waaye lépp ku dem ci archive yi gis ne dafa gën a tax murid yi gën a jaaju, gën a bëgg sëriñ bi ndax jëmmam lañ bëgg ngir daa naf an bila darara la joo xam ne fu mu nekk day jariñe te du lor. moo tax fu mu nekk lu mu jafe-jafe ñu fekk ko fa. mu jógee ci Yéen Jolof nag ñu ne échec nañ ca gaboŋ ja, échec nañ ca gànnaar ja, échec nañ ci Yéen Jolof. kon nañ changer stratégie, nañu xool dëkk boo xam ne day am ay xoy-xoy, am cinéma ci waxin xëy na mënaam sama am fu am ay marché, am ay nangam ay école tubaab bu mel na Njaareem ñu andi ko foofa. su ko defee moom kenn waxaale wu ko, raw na yàq wees na ci moom. Sadi Xam yee njëkk géej gi yàq wees na ci ñoom. waaye génération bi nga xam ne ñoo dajeeg Njaareem bu ñu ñëwee bu ñu gisee Njaareem ak xoy-xoy yi danañ ma ak moom sëñ bi programme spirituel bi mu yor muy soxla wéetaay ak beru loola dana nekk lu am ak jaxasoo. su boobaa kon danañ am liñ bëgg. ñu ne ko dañ ko andi Njaareem. ba muy dem Njaareem la ko yàlla won
la muy jëlé ñaarëm fallait mission bi di gëna da nga réussiré fallait gëna amé ndam mu dal di bind ñaari bëtam ñaari bëyitam ya nga xamné ay cheikh lañu ramu masiri ila njurbel la da lasashi lawayno sirrama fi sayri ma ramu fasayru mautun ala man naza'u wa adan wa innahu li ibqa'un wa ikramu xamna kon ci ñaarëm di rek lañu teñki wax ji ñaarëm joju def fukkata juroom da fukkata juroom ben ku ne xamné né lu bari xewna fa fala agalé projet de l'islam yi ko gënon na ñor jumaa ñaarëm doyna réalisation ci jëf Serigne Touba ci neeku ñaarëm waye ci en 1926 lu jitu muy ñibi Touba ci la ñaan autorisation Touba bi ñu may ko mu tabax jumaa ci Touba muy jumaa Touba ji nga xamné tay défi la bo xamné mok jumaa ñaarëm ji ba neug ni yaakar na na jamono mën ta andi lu mel nonu ci jamono bañ koy défar muy jumaa ñaarëm jamono crise la après la première guerre mondiale 14-18 lañ ko tabax jumaa Touba ji bi Cheikh Moustapha di tek fondation bi ci année crise ci année 1930 yi la biko Cheikh Mohamed Fadel di ubbi bim koy tambali wat liggey bi ci crise deuxième guerre mondiale la kon yoonu mourid lepp ay défi la kon serigne bi dal xamna xatna lol waye ñu xamna lima waxon legi dunduk Serigne Touba geej la go amuk tafess buñ ko dé waxtane nak djublu way bi moy ñu nafarat ko sét lañ ca mëna jàng ci ay bindu ñu jàngat ko ndaw ñi nga xamne ñu ngi fi tay gëstu ñu déllu wat ndax li document la bo xamne wajal nañ ko bok yi ci jamiya bi ak wa Allegue Sakhafia ñu ci liggéey pour traduire pour manam traduire ko ci italien normalement sax da xat lool ne kon traduction bi dana ñew waye inshallah dinañ joué di ci liggéeyat ba ndaw ñi mën ci jot gëstu kat yi mën ci jot donte sax amna ñu sutu lef fuf ño xamne jaar nañ ci liggéey ci liggéey juuré liggéey bu reuy waye Serigne Touba ngi ni dundama ngi ni di dund gu barkel bo xamne lepp ki man la go xamne royu kay la rek ci kep ko xamne rek bëgg nga jariñ ngay mourid ndax mom mourid ak tidiane ak qadir ak yoy ñuro ko won liko ñoron buñ waxtu way xat ne kon dana don nañ turdu jariñ gi mu jariñ xetu yonenti bi hatta xetu yonenti bi nga xamne sax du xetu wu gem da xetu yonenti sallam ñaari xet la ummatu da'wa ak ummatu ijaba ummatu ijaba ñoy ñi gem yonenti bi señ tuba jariñ ne len ci ay ñaanam ci ay mbindam ci leppam waye hatta ummatu da'wa moy ñi ko gemut sax jariñ ne len kon yalla ñu ko yalla fayal te yalla yok ay leram te dole len njabotum gu bax ga rawati na cheikh mohammedul murtada te yalla meñ ñi fekk at yu bare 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 xamna waxtu yu kon defena melni jotna seuk wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh jerejeuf fadilatu cheikh mohammedul fadal malgré li nga am ci waxtu teunk nga ci dunduk seigne touba ci liko dalé ci mbacke kadior ba ci ndiarim xamna duñu guddal ñi ngi lay jaajeufal di la sante bu baax di la gëreum waye tam di siar kilifa gi cheikh mamour son borom doliko katan doliko wër barke seigne touba ñi ngi lay jaajeufal baax seigne fallu di jaajeufal mbolem ñi nga xamne ñom lañu andalon liggey bi muy lajna saqafé ba nga xamne seigne sallu djeng moko jité ak ñi mandal liggey bi yépp ñi ngi wacc fofu sunu kaddu di sante ñepp di gëreum ñepp di len ñaanal son borom defal len tawfiq barke seigne touba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alayhi ma lam la rihina